waxtu yi ñuy jaamu yàlla yépp na ko ñépp xam ñetti waxtu ci ëpp doole. waxtu woo bëgg a jaamu yàlla nga xam ne waxtu yi réseau bi day doy boo laalee rek de jot réseau bi léeg-léeg nga nekk foo xam da nga ne waaye réseau bi doo yudde waaye ñetti waxtu moo ëpp réseau mooy fajar li ko doree 4 heures jëm ba ñuy salaatoo foofu nag mooy waxtu bu baax wi moom la alquran ne inna qur'an al fajri kaana mashhuda foofu benn rakka boo fa dugal ñu bindal la ko payooru juróomi téeméeri rakka foofu benn salaatu ala nabi boo def ñu defal la ko juróomi téeméeri salaatu ala nabi foofu mbooleem waxtu yi ñu jaamu yàlla mu ci ëpp doole mooy waxtu promotion bi moom nag foofa dafa ëpp doole ci promotion bi rek mais promotion bi nga commencé 11h jëm minuit ba ñuy salaatoo ñaareeli waxtu wi mooy boo sëlmalee julleeg fajar ba 11h jant bi tàng foofu waxtu la wu am doole ci jaamu yàlla moo tax ñi bëgg boo jullee suba ba pare bul tëddi nelaw na nga jàng sa alquran mbaa nga nekk say askar ba mu naaj nga julli sa ñaar rakkaay fay nange mbaa ñeent mbaa juróom benn mbaa juróom ñett looy def nga door koo def foofu am na doole. bu ñetteel bi nag mooy gannaaw tàkkusaan ba gexe foofu mag ñi sax daanu nangu di fa wax bu tàkkusaan xasee jot rek ñu dugg seen ruq di jaamu yàlla ba gexe waxtu yooyu la Seexu Tijaan xam moo tax mu jël wirdoom wa muxtaar ma commencé ci gannaaw julleeg suba ba 11h foofu mooy muxtaaram julleem suba mooy muxtaaram wirdo muxtaaram fi ñu sëlmalee julleeg suba ba 11h foofu mooy muxtaaram wirdow suba mu jël tamit muxtaaru wirdow tàkkusaan mooy fi nga sëlmalee tàkkusaan ba gexe foofu mooy muxtaar ma moo tax wirdo ya nekk foofa foofu tamit mooy muxtaaram ko fii fa ma daroor yi ba commencé gexe ba fajar xar fee daroor yi ba commencé 11h ba jant bi sox boo gisee ti mu jox la ne la fajar ga ina qur'an al fajri moo tax mu may la nga mën a jiital wirdo donte amoo benn ngànta boo xoolee sa montor 11h jot mbaa minuit man ngaa sañ a wirdo nga war a def suba gi foofa te boo ko defee foofa sax moo ëpp yool téeméeri junne yoon kon ñetti waxtu yi ñoo ëpp doole ci waxtu yi ñuy jaamu yàlla moo tax foo fekk ci alquran buy wax sàbbaal leen rek day wax suba teel ak ngoon an sabihu bukuratan wa asiyan bukuratan mooy fi nga sëlmalee suba ba 11h wa asiyan mooy li ko doree timis li ko doree kon tàkkusaan ba gexe moo tax kon yii waxtu bu ko kenn foyeeti am na doole lool ci jaamu yàlla léeg-léeg nga gis nit am émission di tiitaru naan fii mooy waxtu bu baax bi na ngeen kal sama émission bi ma ne déedéet waxtu bu baax bi mooy fajar teel a yeewu julli foofu mooy waxtu bu baax bi